أشمله ما أبهى lislaam a ngoog ci xir gi mu xir nit ñépp tàmmal seen kàddu wax ju rafet fexe bay woddu wax yi tabaarakallaahu door ko présenté ci pénc mi ñépp sopp ko waaye loo am dëgg am na nooy waxee dëgg ja rekk wax ja yàqu foo dégg ñu ne dëgg juy yàq pénc dëgg mënul yàq pénc mënul yàq kër mënul yàq réew waaye nañuy waxee dëgg ja mën naa tas kër mën naa tas dëkk mën naa tasam réew kon nañu roy yàlla ci yar suñ kàddu lislaam a ngoog ci xiir gim xiir sëy des fi bañ luy màbbu tabaarakallaahu buum ak kóllëre gi yàlla boole diggante jëkkër yi ak jabar yi bëggul dara lu koy yàq buum ak kóllëre googa yàlla bëggul lu koy fecc buum ak kóllëre googa yàlla bëggul lu koy firi moo tax lislaam tabax ay fondation yu dëgër ci diggante jëkkër yi ak seeni soxna ngir bëgg sëy ba man faa des première fondation ba mooy cofeel ñaareel ba mooy yërmande ñetteel ba mooy njekk su ko defee nag yii kenn ku ci nekk boo jëlee ñett ya benn bi jëkkër ko moom benn bi soxnaa ko moom ñetteel ba ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk jël na lu ñuy tuddee mawadda moom la njëkk a tudd tabaarakallaahu jox ko soxna yi jël rahmatu jox ko jëkkër yi jël maaruufu boole leen ko ñoom ñaar moo tax jëkkër ak jabar bala ñoo ànd ñoom ñaar na fekk cofeel lal seen ak ànd cofeel ga bu doon téeméer juróom-ñett fukk yëpp soxna si lañ ko dénk mu war koo téye bu la sa jëkkër daal soppee juróom fukki yoon na fekk yow sopp nga ko lu mat juróom-ñetti fukki yoon sa cofeel yow soxna si na ëpp sa cofeel ak jëkkër ci yow waaye yërmande ji su fekkoon ne téeméer la bu si sa soxna amee 10 na fekk yow jëkkër ji nga am 90 toujours dañoo bëgg yàlla dafa bëgg bu leen boolee yërmande jëkkër gën a bari ci soxna si yërmandeeg soxna si ci jëkkëram waaye bu dee cofeel gi cofeel ak soxna yi nañ gën a bari seen cofeel ci jëkkër yi moo tax mu ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma mawaddatu boobu soxna yee ko moom rahmatu boobu jëkkër yee ko moom waaye nag mu jël soxna ya ak jëkkër ya boole leen maaruf moo tax mu ne walahunna mithlu lladi alayhinna bil maarufi ñoo ko bokk moo tax fale mu waxaan ne wa ashiruhunna bil maarufi kon mooy ànd goo xam ne dafay tëdd ci njekk ànd goo xam ne li koy lal mooy sutura li koy lal mooy am jom li koy lal mooy kenn ku ci nekk fulal sa morom li koy lal mooy kenn ku ci nekk xormaal sa morom kooku moom yéen ñaar a ko bokk waaye cofeel daal tabaarakallaahu bu doon téeméer juróom-ñett fukk yëpp na ko soxna si yoreel jëkkëram yërmande bu doon téeméer juróom-ñett fukk yëpp na ko jëkkër yi yoreel seen soxna yi waaye nag am maa njekk ànd goo xam ne dafay lalu ci njekk lalu ci sutura lalu ci loo xam ne ak ngore nangu na ko lalu ci loo xam ne ak nite nangu na ko lalu ci loo xam ne personnalité moo koy gunge kooku moom 50% la buy téeméer yow soxna si jëlal juróom fukk man ma jël juróom fukk yow jabar ji yow jëkkër ji ngeen dajee moo tax mu ne walahunna mithlu lladi alayhinna bil ma'rufi loolu lépp yàlla boo gisee mu def ko dafa bëgg buum ak sëy gi leen yàlla takkee des fi bëggul lu koy fii bëggul lu koy dog ndax buum ak sëy gi leen yàlla boo ko takkee saa yu dogee rek buum ak kóllëre dagg na gu doxoon ci diggante yéen ñaar doxoon ci diggante goro ya ci ki doon ñaan ak ki doon maye waaye buum ak yaakaar
dagg na ku la yaakaarut du la may soxna koo yaakaarut doo ko ñaan soxna bu ma tax fase nekk lu doy waar dafa ñëw ngir dakkal kàndoo ak njekk gu doxoon ci seen diggante dafa ñëw ngir tas yaakaar gi juddu woon ci seen diggante ñaari goro yi dafa ñëw ngir dakkal ak cofeel ak yërmande gi leen yàlla boole woon yeewee woon waaye tabaarakallaahu dafa ñëw ngir dagg buuma kóllëre gi leen yàlla fase woon yéen ñaar moo tax daal fase kenn waru koo yëkkati te fekk ñorut fase mu ñu rënk baaxul léegi-léegi nag fase moomu su fekkee dafa baxee koo ci jëkkër léegi-léegi say yàqu te boo toppee tànk yi jëkkër jee ko yàq yàlla may na ko soxna su nangoo sëy soxna su ko déggal soxna su ko nangul soxna su ko sopp soxna su ko nangoo suturaal waaye nag góor gi moo bon rek nekk ku doy waar koo xam ne kum xam rek ba xemee mam jeex ci yow mu tappaas la bëgg sëy ba tas mu dem seetee at keneen kooku góor mooy góor yi gën a yées ci góor ñi yàlla rëbb na ko waaye léeg-léeg sëy yàqu te boo toppee tànk ya jabara ko yàq mooy jigéen koo xam ne nanguwut a sëy dafa foogoon ne sëy bànneex la ba mu ñëwee ba dugg ca nag lay door a yëg ne ndeke daal sëy léppam coono la ndax jaamu yàlla du neex moom nag mu foogoon ne sol di jaagari la loo laaj ñi jox la ko la feeñoon ca ngoro ga nga xam ne léegi-léegi nga gis jëkkër yay sóob loo xam ne sax duwul dëgg léegi-léegi ñu sóob bi loo xam ne mënuñ koo naan mooy bi nga ñëwee di ngoro si di jaay affaire naan dama mu ne ni yaay man de dama bëggoon a attaaya nga jox ko 5000 mu dem jëndi 1000 francs parce que lépp mat na ko mu indi 4000 nga ne ko noonu téyel weccat wi te yaa ngi nii bu ñëwee sëy si nga maanaam bu demee marché tabaarakallaahu yoral la weccatu 100 francs tabaarakallaahu mën ngeen ci xuloo ba xeex ca te yaa doon may weccatu 4000 ca ngoro ga waaye tey nag weccatu 100 francs ba 200 francs ba 500 francs bete na leen su boobaa nag fekkee ne soxna si nag dafa jàppee woon ngoro ga muy sëy ga mu gis ne man kat poids bi ma amoon mi ngi gën di wàññeeku moom mu jaaree ca ba yàq sëy ba taxaw ñaan baat te fekk ñorut ñaan baat te fekk jaru ko woon kooku moom yonent bi dafa wax ne xet ak aljaana sax du ko xeeñ te xet ak aljaana rek doxab juróomi téeméeri at la aljaana tey tabaarakallaahu bu ko yàlla installé woon fii ci ndakaaru fii ngay dox lu mat juróomi téeméeri at maanaam boo fa taxawee xet ga xeeñ la soo ko doon wax daal aljaana bu nekkoon première asamaan buñ nekkee fii tey ci suuf xet gi dafa ñu xeeñ ndax diggante asamaan ak suuf doxab juróomi téeméeri at la kon sëy bu yàqoo ñu topp tànk ya mu bàyyee ko ca soxna sa yonent bi nee na bu yowmal qiyaamee kooku xet ak aljaana du ko xeeñ waaye léegi-léegi sëy yàqu boo ko seetee maanaam mbokk yaa ko yàq mooy mbokki soxna si ñoo ko yàq mooy ay jigéenam ñoo fa jaaree yàq ko wala sax ay frère am mbokkam yu góor yi ñoo fa jaaree yàq sëy ba wala sëy bi mën naa yàqu tukkee ko ci mbokki jëkkër ji yu góor ya mbaa yu jigéen ya ku mu ci sëy booba bu yàqoo ci diggante ñaar ñile te boo ko toppee maanaam mbokk yaa ko yàq booba tamit maanaam kooka bàkkaar bu rëy nekk na ca kaw mbokk yooya ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ak ñoom danaa ci yegsi waaye léegi-léegi say yàqu boo toppee tànk ya goro yaa ko yàq bari na ci goro yoo xam ne jukkoy goro lañ yore yàq rek yàlla may la nga am doom tabaarakallaahu doom gi ñëw takk soxna indi ko fa nga commencé di wujjeeg soxna soosa bëgg nga lu sa doom ji defal tabaarakallaahu sa soxna si nga teg ci sa bët mel ni ku koy xañaane maanaam jàpp ne sama doom lu mu ñàkk tey jabaram ji moo ko tax a ñàkk nangam ak nangam di ca dugg ci loo xam ne mën nga caa jaaree ba yàq sëy ba am na ci ñoo xam ne tey dañuy bëgg seen doom yi seen dépense su kër ga mu yëkkati ko teg ko ci seen loxo ñoom ñu door koo teg ci loxol soxna sax naka nga mën a tàllalee sa loxo jël ki ñaari dépense yow yaa jëloon dépense su baayam jaaral bi ko timit sëyal ko jaaral bi ko bëgg timit kii di sëy nga bëgg di laaj dépense am bi di seet lu ñu war a wàññi lu ñu war a yokk ak yow lii lañ la joxoon te lii nga dugg ak lii dafa manqué ak lii matul
su boobaa tamit bu sëy yàqooyee foofa ca wàllu goro ya moo xam goro ya ca wàllu jigéen ga wala goro ya ca wàllu góor ga ñooña goro lislaam dafa leen di xoolee bëtu goro ndax nag goro ak goro sorewuñu kon bépp goro bu yàqab sëy rek yow moom mujj nga soppeeku golo te golo moom ci tool yàq rek kon sëy dana yàqu fekk goro yaa ko yàqu comme ni ko mbokk yi di yàqee waaye nag ku mu ci yii ma tudd junjël la ko bu yàqooyee lislaam ubbi na buntu buñ koy mën a saafaraayee waxoon naa la léeg-léeg sëy yàqu te boo toppee tànk ya jëkkër jaay yàq sëy ba ndax parewut pour denc kooku ba bépp sëy bu yàqoo ci wàllu jëkkër ja dafa nekk koo xam ne kum xam ba xamee mam jeex ci yow rek bu tappaas la booba jëkkër ku bon la ku yées la kooku yonent bi mu ne yàlla rëbb na ko moom la yonent bi di wax ne laana allahu kulla zawaqin mitlaaq yàlla rëbb na bépp jëkkër boo xam ne ku mu xam ba kumpaam jeex ci yow rek bëggatul ci yow dara dana fexe ba tappaas la sëy ba tas mu ne ko xamante mitlaaq fase kon la boo ko seetee ñi ngi koy limal lim am ci ay soxna yum fase kenn xamut ni mu toll kooku mooy kii foxe téere yàlla bi moo tax yàlla ne wala tattaxidu ayatillaahi huzuwan maa ngi ca suratu baqara ca aaya 23 kon sëy bu yàqu bàyyee ko ci wàllu jëkkër yow jëkkër jooju yàq sa sëy bi tabaarakallaahu fase te fekk fase ma ñoragut tabaarakallaahu fase te fekk amul benn cause bu koy waral fase te dara waralu ko lul sa xeme ma jeex ci soxna si waaye amul lum la def luy waral fase amul lum la wax luy waral fase su boobaa yonent bi nee na yow xaw ma kan wala yàlla rëbb na la te ku yàlla rëbb boo ko mënoon doo bokk ak moom benn kër waxuma la benn néeg waxuma la benn réew waxuma la sax benn àdduna waxuma la benn asamaan kon loolu jar naa bàyyi xel sa rëbbam yàlla du dara lu dul yàlla sori la yërmandeem te yërmande yàlla ji kum sori toroxtaane dal na ci sa kaw kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya fekk jëkkër a ko yàq rek booba jëkkër maanaam bët bu mel nii la ko yàllay xool te mooy soril ko yërmandeem te ku yàlla soril sa yërmande maanaam yàqu nga kon bàyyil xel keroog ba nga takkee sa guru gi dem ci sëriñ ne seetal ma ndax dëppoo nañ seetal ma ndax dañ ko nangu ku ne nga dem ñaanlu ji ñi wan gannaaw ñëpp may la seetal kóllëre googu ñu fasee leen woon ko ak yaakaar jooju ñu jëleen ko teg ko ci sa loxo soo ñëwee loo man ci denc na nga ko def waaye nag tabaarakallaahu su fekkee dafa yàqu te loolu mi ngi yàqoo ci say loxo ngir sag négligé sag ñàkk a toppatoo doo faj doo dëkkal doo dëkkoo doo woddu tabaarakallaahu doo suturaal ba say doxee fa yàqu xaw ma kan waaye yonent bi nee na yow moom yàlla rëbb na la waaye waxoon naa la ko léeg-léeg say yàqu fekk na jëkkër am na yéenee denc la ko war yëpp mi ngi koy def ma ngay dëkkal ma ngay dëkkoo mi ngi woddu mi ngi faj mi ngi suturaal waaye soxna saa nangul ku ko denc ndax am na ci jigéen ñoo xam ne kenn mënu leen a boot nag boo bëggee boot ko sax yi béjjën du sotti moom boo ne benn mu ne ñaar boo ne ñaar mu ne fukk mënta dëkk kenn ñetti baat ñeent mu saaga ñetti baat ñeent mu xas sa yaay di wax wax ju bon comme ba nga xam ne kii neexuta den nag neexuta nekk ak mu jàllar biku di laaj man dama bëgg nga may ma sama baat te baat boobu muy laaj ñorogut tooka tamit yonent bi nee na xaw ma kan waaye googa jigéen maanaam xet ak aljaana du ko xeeñ kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya na nga yàqu ca wàllu jabar ja te dara waralu ko du topp bakkanam ak i caaxaan booba jigéen yonent bi nee na xet ak aljaana du ko xeeñ nii la xadis bi tëddee ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghayri ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna xadis boobu asxaabu sunan yëpp ñoo ko indi Buxaari yu Muslim Abu Daawuda Tirmisi yu Ibnu Maaja ñëpp indi nañ xadis boobu ngir wér gi wér kon sëy bu yàqooyee ci jëkkër wax naa la ko rëbbam yàlla rek mooy dal ci kaw jëkkër ja sëy bu yàqooyee ci digg ci jabar wax naa la ko yàlla da koy xeñ xet ak aljaana sax du ko xeñ ku xet ak aljaana xeñu nag doo dugg aljaana mukk te ku duggul aljaana safara nga jëm waaye léeg-léeg sëy yàqu boo ko seetee la ko yàq mooy mbokk ya rawatina mbokk yoo xam ne dañoo sëyoon ba tas ñëw ne faax ci kër ga su ko defee léegi seen rakk ja mooy sëy wala seen mag ja ñetti baat ñeent mu ne nañ ko jëli nangam ak nangam bu fa nekkee ay goro yoo xam ne ni xamuñu fulla di bàyyi joo xam ne yaay ja ko xilif su boobaa tamit sëy mën naa yàqoo foofa su boobaa sëy bu yàqoo ci mbokk wala mu yàqoo ci goro bu góor wala mu yàqoo ci goro bu jigéen ngir ñàkk fayda te bëri na ci sëy yoo xam ne tey boo ko seetee baay yaa ko yàq bëri na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee yaay yaa ko yàq bëri na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee mbokk yaa ko yàq naw bëri na ci sëy yoo xam ne tamit yow
góor gi sa yaay yàq sëy bi mbaa sa baay ndax mi ngi nii bañ la mayee soxna moom sa yaay taxaw di wujjeeg sa soxna bëgg na loo ko defal def ko wala bëgg na loo koy defal teg ko ci loxoom moom mu door koo teg ci loxol jabar ja seet lii a manqué lii a mat di ko tappaas di wax ju bon su boobaa googu ku mu ci ñeent ñii ala kulli haal rëbbam yàlla dana dal ci kawam ak sànjam ak bàkkaar bu mag moo tax yoon daan wax ne laa tasalul mar'atu talaaqa uxtiha li tastafriqa safhataha wala tankiha fa inna laha maa qudira laha hadis la bopp Buxaari yu indi na ko ci buntab qadar waaye ca safha 6601 Muslim indi na ko ci buntab zakat boo ñëwee da nga ko fekk tabaarakallaahu ci 1706 boo demee da nga ko ci fekk kon yooyu nañ ci bàyyi xel kon sëy boo ko seetee dana yàqoo ci ñii waaye mën naa yàqoo sax ci ab jàmbur koo xam ne du sa baay du baay du yaay du mbokk moom tamit du jëkkër du soxna waaye rek jàmbur la rek ngaa ñëw ca kër ga xam ay xarit yu bees rawatina yéen jigéen ñi may déglu nga ñëw taxaw ñu lay fréquenté nga leen di jox di ngay ataaya léeg-léeg nga yewi leen ñii xool ak lu kenn xamut ñëw fa naan yaa ñàkk fayda man bu doon man sa jëkkër ji da nga ko gën a réglé ndax moom gis naa otoom ba ci place sàngam gis naa ko muy wax ak góor sàngam liir naa ay message am ci nàngam mooy yàqkat yi rek yàqkat yooyu mën nañoo nekk góor mën nañoo nekk ay jigéen yàq ga mën naa jaaree ca jëkkër ja ñu yàqal ko jabaram ji mu doon denc yàq ga mën naa jaaree ca soxna sa ñu yàqal ko jëkkëram ji doon ko denc yàqkat nag ñaareel foo ko fekk da ngay dégg mu ne bu doon man te du doon moom mukk nag man de bu doon man sa jabar ji da nga ko gën a réglé sa jabar ji ay mbiram leerut sa jabar ji liir naa ay message am sa jabar ji li ngay fere ci moom dafa bëri nangam ak nangam wala mu taxaw naa la sa jëkkër ji su ma doon yow danaa ko jël teg ko ci àndam góor ñi boo leen bàyyee ñiy taxawaalu ji mën nañu gis nangam ci mbedd mi fekk romb naa otoom ci place sàngam dégg naa ko ma ngay wax ak nangam di la indil ay wax yu kenn xamut ba sa bopp bi yëpp mujj maanaam jaxasoo sa jëkkër ñëw rek maanaam tàngee ci mbedd mi bëggoon lu ko seddal nga gën koo tuur tàngoor mu jaaree ca tabaarakallaahu may la sa baat sëy ba tas ca wala yow tamit soxna si ñëw nekk ci kër gi pare pour seddal la yow nga dajeeg ab yàqkat yow jëkkër ji mu jël sa bopp bi sol ci loo xam ne kenn xamu ko bu doon man nangam ak nangam ba wax la loo xam ne dëgg nga ca ñëw tàngoor bi nga jëlee woon ci biti nga ñëw tuur ko sa soxna si tabaarakallaahu mu sofe soxna sa jaaree fa ñaan la baat sëy ba tas yàqkat boobu nga xam ne du mbokk mën naa am dëkkandoor la rek mën naa am sax du dëkkandoor àndandoor la kooku tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne waxuma kooku mu ne bokkul ci man yonentu mu da koo génnee dafa ne laysa minna man xababa imraatan ala zawjiha képp koo xam ne yàqal nga jigéen ci jëkkëram waaye déggee nañ ci tamit bu yàqal jëkkër ci jabaram doxee fa ba sëy ba yàqu te la ko yàq yëpp buñ toppee tànk ya yow naa feq bi tabaarakallaahu yaa ko yàq moo xam góor nga moo xam jigéen nga yonentu bi nee na yow xaw ma waaye bokkoo ci man te billaahi bëri na sëy yoo xam ne boo ko seetee ay say àndandoor yi ngay fréquenté rek ñoo ko yàq maa la ko wax moo tax kon mbooleem porte buy nit di war a mën a jaar pour yàq sëy rek yonent bi tëj na ko ca jëkkër ne ko boo yàqee sa sëy bii ci sa diggante ak sa soxna si yow moom xaw ma kan waaye rëbbam yàlla dal na ci sa kaw dànkaafu jabar ne boo yàqee sëy bi dox sa diggante ak sa borom kër xaw ma kan waaye yow katak aljanna du la xeeñ waaye jàllal bi ko tamit dànkaafu goro ya dànkaafu mbokk ya ci ñaari côté yépp ci jëkkër ja ak jabar ja xaw ma kan waaye yéen ñii bu ngeen doxee yéen goro yi moo xam yu góor lañ moo xam yu jigéen lañ yéen mbokk yi moo xam ci wàllu jëkkër ji moo xam wàllu jabar ja su ngeen fa nekkee di wax ak a jëf ba sëy yàqu ci diggante ñaar ñii bàkkaar bu rëy dal na ci seen kaw waaye mu bàyyee ko fa tamit dànkaafu jàmbur ya ñi nga xam ne dañ lay fréquenté rek yow jabar ji wala ñi lay fréquenté yak yow jëkkër ji di la indil loo xam ne dara nekkut ca waaye loola dox ba sëy bi yàqu kooka moom yonent bi nee na moom li may njëkk wax mooy bokkut ci man ku ko askanee ci man tamit man génn naa ci moom ba jeex takk te laysa minnaa fa bëri ci waxi hadis dafa bëri ci hadis yonent bi de bëri na kuy askane ko ci xeetu yonent bi taxaw ne la yow moom lasta minnii bokkoo ci man te dafa bëri laysa minnaa ak a bëri ci hadis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
kon sëy yaa ngóog ak buntu yi mën a jaaree ci ay porte yi ma la wax ba yàqu ca jëkkër ja ca jabar ja ca mbokk ya ca goro ba wala ca goro ya ca àndaale ya ca dëkkandoor ya